Yeewu askan wi lañu wax xoolal kaay modernisation Djiddah Thiaroye Kaw ñëpp lañ si woo góor jigéen mag ak ndaw modernisation Djiddah Thiaroye Kaw ñëpp lañ si woo góor jigéen mag ak ndaw Birama lay doon Birama lay doon Birama lay doon suñuy gàtt yaa ko moom Birama lay doon Birama lay doon Birama lay doon suñuy gàtt yaa ko moom yaw nañ ci suuf Birama ci kaw bàyyil na law jóg sa lal yeewi askan bul ci taay nañu ànd yeewi askan ñun comme gi baawaan faw ñu yeewi askan ak émergence faw ñu yeewi askan wi waa ngi toog di xaar duñu dellu ginnaaw non duñu nangu ku ñu xoqatal yile élection di ñëw duñu maye dara na candidat yëpp jóg taxaw ñu ànd ak askan wi askan wi askan wi nañu wane suñu bopp bu kenn toog nañu jóg gën a gëm suñu bopp mairie bi di nga ci toog liggéey rek a wóor jàppale nga jigéen góor nit ku bëri yërmande nga wallaahi waaw góor jarul xuloo jarul xeex jeunesse bengi ci sa weet jëf ju nice nga fi dem Birama Diop yeewi nga ñu yeewi jigéen nañu fii ñu taxaw di tëli ñetti mbaar di la route principale chantier bi nekk fii plus de 3 ans ou 4 ans mënul fexe ba pare devanture mairie Djiddah Thiaroye Kaw di mel ñaaw noon mairie Djiddah Thiaroye Kaw école guy gën a jàkkaar lool école Salif Ndongo mairie Djiddah Thiaroye Kaw centre de poste de santé Elimane Kairé moo nekk si ginnaawam kon fii moom mooy ville Djiddah Thiaroye Kaw moo tax ñun bu ñu ñëwee si Djiddah Thiaroye Kaw dañ ni dañuy njëkk a defar un plan de développement communal plan bi nga xam ni moom moo manqué tey biir Djiddah Thiaroye Kaw lépp loo xamante ni dañ koo war a defar ñun waa doomu Djiddah Thiaroye Kaw ñu toogandoo si xalaatandoo si plan boobu nag dinañ si ànd ak waa Djiddah Thiaroye Kaw yëpp lii jiitu ci projet yi moom mooy le levé topographique de la commune pour pouvoir faire un assainissement sain moom mooy permettre jigéen bu bëgg a tuur ndox mu génn ci buntu këram tuur ndoxu fóotitam wala ndoxu sewetam te du am problème te seen ngay jóge ci kon yi. pour dugg yeewu askan wi vraiment xel dal na quoi ce qui est l'important nag mooy dañuy wax militants yi ak nit ñi nga xam ne ñoo bëgg a jëlee li fi ne nañu dem teel a yeewu teel a jël seen carte teel a voté teel a ñibbi te bu wootee ba pare bul génn sax parce que benn regroupement ak benn bruit bëgguñu ko ñun daal lépp luy créer bruit ak xeex ak agressif soxlawuñu ko xam nga lu ñu soxla dem voté gañ a waaj mu jóge fi ku ñu bëgg ñu yàqal suñu vote nag ku ñu bëgg a yàqal suñu vote non ba demee. bu ñu paree ci assainissement boobu def pavage li nga xamante ni moom mooy les routes principales te bokk na ci route principale yi moom mooy route bi nekk ci ginnaaw maire bi diggante maire bi ak école guy gi créer ay unité de pavage au niveau de Djiddah Thiaroye Kaw doomu Djiddah Thiaroye Kaw yi di pavel seen i bopp seen i tëli ginnaaw biñ ko assainiré. voilà merci monsieur le maire gars yi dama bëgg a dégg ci kaw CRD ci suuf Birama ci kaw vraiment man li ma war a defe naa mooy taxaw liggéeyal leen ba dee. comme ni ko gisee nii rek yéen askan wi moom wute na ak yeneen coalition yu ngay gis parce que surtout Birama moom lépp lu muy def jeunes yi la ci àndal quoi gis nga amul garde corps déjà ay xale lay àndal ak ay jigéen à part ñi seet ak ñi fekk seen koñ te wane ne jàmm la ñu woote ak victoire bu sedd guy ci dimanche à 18h nag balaa 19h affaire daa war a reer incha allah. modernisation Djiddah Thiaroye Kaw ñëpp lañ si woo góor jigéen mag ak ndaw modernisation Djiddah Thiaroye Kaw ñëpp lañ si woo góor jigéen mag ak ndaw Birama lay doon Birama lay doon Birama lay doon suñuy gàtt yaa ko moom Birama lay doon Birama lay doon Birama lay doon suñuy gàtt. bëgg nañu suñu marché bii nga xam ni mooy marché ñetti mbaar ñu transformé marché ñetti mbaar def ko en étage bëgg nañu transformé marché ñetti mbaar def ko en étage bëgg nañu li nga xamante ni moom moo nekk marché Alizé nga xam ni képp kuy soxla téléphone portable
képp kuy changer téléphone portable képp kuy defar téléphone portable les grandes marques de téléphone portable ñoom ñëpp bëgg nañ leen a andi ci biir ñetti mbaar ñun ñu nekk référence ci technologie ci biir Sénégal. modernisation Djiddah Thiaroye Kaw ñëpp lañ si woo góor jigéen mag ak ndaw modernisation Djiddah Thiaroye Kaw ñëpp lañ si woo góor jigéen mag ak ndaw. Birama lay doon Birama lay doon Birama lay doon suñuy gàtt yaa ko moom Birama lay doon Birama lay doon Birama lay doon suñuy gàtt yaa ko moom. Juba juba liggéey ndey ñu doom ci la kay ñu des yéey askan wi